alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñi di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaande yam jiitu ci ñoom bugaram alhamdulillah jërëjëf sama yaay alhamdulillah jafee sang ñu ngi leen a gërëm ci gërëmekaay bi ñu ngi leen a ndokkeel ci ndokkelekaay cheikhul isa takallama taflu wa isa tabassama taflu wa isa nasartahu taflu وإذا رأيته جالسا ترى هيبة وجلالا جمعت وجودا هيبة وجلالا كريم متى أمدحه والورى معي وإذا ما لمته كريم كتدرة متى أمدحه والورى معي سمعت تكيني بكرة جهنم وإذا ما لمته وحدي sama waxee safaan dama cee wéet kooku mooy sama alhamdulilah defal nga góor ñi defal nga jigéen ñi toog jigéen toog fii ba 11h ci guddi ba minuit xaaj dugg leen sa liggéey la sa alhamdulilah ñun buñ dajee xoon di la ndokkeel di la mos a ndokkeel yow tu wax na ne jigéen bu jëkkëram yaram bi amoon ay góom ay dëtt mu dugg ci néegam yaram yëpp nekk dëtt xam nga dëtt waa jaar mooy dëtt bu ànd ak deret mu ne dëkkal di tëdd ci kaw lool fu tëkk daf yaram mu neex jabar di commencé ci tànk yi di mar ba mu jeex taxul mu jox dëkkal xaqam yonent Yàlla Muhammad moo ko wax hadis la bu wér mu ngi téere hadis mu ne jigéen bu jëkkëram amoon yaram ay paap ay góom dëtt wàññi la mu dugg ci néeg bi tëdd ci la bi daf yaramu ne yow ndaw si nga commencé ci baalam mi di mar ba fi tëj ba léegi wax ko sa jëkkër jërëjëf sax na xam njaay ñun tam ba léegi wax ko la jërëjëf parce que li ñu wax dafa gën ko ñun xamoon nañ démb ci ñun ak tey ci ñun buñ ko comparé sa diamétralement opposé wa'lamu anna fiikum rasulallah loolu du luñ parce que yàlla ko wax te yàlla bu ne kum mu ngi jàkkaarloo ñëpp lu tàgg waxul ana fiikum yàllaay wax dama ko loolu ñëpp ku ne ci yéen mu ne rasulallah xamul nga rasulullah wax ji bàyyi ko wax li soog di wax am na alquran ay yoo xam ne bàyyi ko wax am na ay yoo xam ne siixut yàlla ko wax am na ay yoo xam ne yéen Yàlla Muhammad moo ko wax soo ak naa la boobu wa'lamu anna fiikum rasulallah rasul bi mooy setti jaar laay bi mooy yëntu bi ci toog di wax mooy bàyyi ki ko dajale mooy sax ma xamu ñaay laaj lu tax yow du ma ne ànd bàyyi boo xam ne ànd rasulallahi majmuu shu'uuni anna rasulallahi majmuu shu'uuni yow tamit mooy majmuu shu'uun lu tax ma nekk yow tamit lu bàyyi waxoon fa sha'nuhu sha'nun wa ramsuhu ramsun ramsul habibi lu ci teg yaa lal imaam al muxtala mata ajaaba bil bala sha'nu la wax mu fal ku may waxat Muhammad سيدنا لك ساكر الشمس بشهور يبدي عين سر قد بدا هيكلا من قادم كم وقال سيدي يا الله باينك شؤوني رفعت الكل لله سيدي ووالدتي المغموره باب النتائج باين من سما جوغي لبي دوخ suma jógee léppay dox parce que bàyyi képp nañu
boobu képp ku wilaaya bu wàcc sax Barham Ndiaye xam nga wax mu ne rabbi bi jaayi mag mu sukooni rabbi bi jaayi mag mu sukooni wakal si kurubi wa adrehan sukooni mag moo sukooni يغفر لي صدق برهام يا دمام الكنز الأعظم سيدي بحمد مولكو يا يلا ما لا ولا كده رجعي كده جري ci dara jaay mag moom suul ci la yëngu mbir bu ñu ko suma jàkkale yi nga defal sama mbir dama lay bàyyi kon sama Barham Ndiaye ñu lay dokkal ñun ñu ngi lay gërëm yàlla yàlla ko saxal sama jaay yàlla nga fi yàgg sa wér waaye taalibe yi ñu def sama jaay par na ci nañ fexe ne ci suñu bopp mooy la mooy lépp lu ñu sama jaay jàngal ñu sagale ko sama jaay bu kenn nag ñu dégg ci yow lenn li mu tudd sama Barham Ndiaye nekk parce que ku ëpp na gërëm la ba pare benn jigéen dafa fekk sama kër fa la fekk bàyyi mu ne ma da xaw ma ko rek mooy dafa am benn gént bu mu gént dafa gént dugg ci géej gi jàkkaar la bàyyi gës bàyyi da ko duggal bu ragal la mu ne ko damay dee bàyyi da ko doo dee mu ne mu dugg di dox ci kaw ndox fa la fekk bu mu jumee ñëw di ñëw muy dox ci kaw ndox mu ne bu dee ba ci kanam gisatul bàyyi mu jàkkaarloo sama Barham Ndiaye sama jaay na ko ñëwal mu ne ko damay wax mu ne ko xanaa bu ragal maa ngi ñëwal mu ne ma dugg ma xib bi rek jàkkaarloo sama Barham Ndiaye benn jigéen mu ne moo ko gént xaw ma ko rek sama jaay yaay géej gi sama jaay yaay taw bi sama jaay yaay saxal sama Barham mi sal naa yaay géej gi doom sang Barham mi sal nañu la yaay géej gi doo manqué doo ku xayraati yaay sonn ndax moom géej ku xayraati yaay sonn ndax ay jaam la ñuy juum sant yàlla ali sa ala taala sant yàlla ko sant yàlla wa man lana bil kamaali fa nanu alu naqati wal qallati wal qat'i qaadirina fi sax na ko seex ñun dañuy juum alias seex ñun dañuy fàtte seex ñun dañuy jaxase te li ñu defal dafa ko ci dara li ñu wax sax def ko seex waaye waa ñu kon sama jaay ñu lay wax ne wa man lana bil kamaali fa nanu alu naqati wal qallati wal qat'i kaman qaadirina fi sax salat li ba'd minhu wal aqdar فاغفر له ففيك زين له الليل الحديدا لمن أردت وقع قيودا سيدي ما لا جàng ñëw ci yow bi ñëwee nga ëlbati li jàng ne déedéet da nga jël li jàng ne li ngeen jàngoon dëgg la te wan ñu ko bañ gis ko bañ nekkoon ci ay jaay amul waaye yaa ngi ne loolu buur yàlla la tey dina ci ñun waxu góor yàlla fii ku fi toog rek dañ na ci boppam bi oh loolu waxu góor yàlla la loolu rek mooy la ko fay sama jaay góor yi yéemee ñu fexe ba mu gën ci ñun man ko benn waay wax na fi léegi ne dajee ci sigaar yéen Yàlla Muhammad moo génne ci jumaa ji fekk saa ba yi def xal comme nii wóor di sigaar yooyu bi taxaw xool leen ba ci kaw mu ñëw toog ñu la yéen maa ali sa lu ngeen toogee fii lu ngeen def fii xaaral ñu ne ko maa aj na sa naa toogu ñu bokk nag lu naskurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lil islami wa man la bika alayna ñoo toog fii pour tudd yàlla wala ci internet gars yi dañuy dindi baax naskuru def fa nag doxo parce que booy nag doxo mooy firi ñaar te booy naskuru mooy firi si gars yi ba léegi duñ toog ñu ngi dégg yow tudd leen man de kon tudd maa mbàkkaat ci yéen kenn waru koo tudd te doo seen sëriñ bu mag nee na yàlla kenn waru koo tudd doon yàlla léegi astaghfirullah bi ñaan. mais kaay wax rek seen bopp dafa naan astaghfirullah bi ñaan. ñaan la wax maa ngi jégalu yàlla. bon dëgg yàlla ñaan la rek. bon dëgg yàlla. yaa ngi jërëjëf. waaye wax la ñaan bu mag a mag. waaye boo xam ne kay seen sëriñ bi wax Ibnu Taymi Ibnu Taymi ne la az-zikru lil qalbi mu ne Ibnu Taymi la wax nee na siikar ni muy def xol mislul sabaki lil maa'i comme jën ba nekkee ci biir ndox ni muy dundee kii siikar ci àdduna lay dundee Ibnu Taymi moo ko wax seen sëriñ bi mu ne fa kayfa yakunu haada sabaki
dee mu ne kon ku bàyyi sikar da ngay dee seen sëriñ moo ko wax am na tëye Ibnu Qayyim yi seen beneen sëriñ mu ne asikaru maa wata alqalbu wa lisaan mu ne sikar bu fekkee dafa dëppoo lamañ da xol daal baax waaye mu nekk na min arkaan bi ko wóoti loolu laa la bëgg a dëggaloo na fekk sikar fi muy li ñu doon sikar léegi ñu ne sikar ba asafullah yéen daa ko def lu ñuy wax bu laay laay yéen daa ko def da ngeen julli ci yonent bi su mooy nii la ñuy def nañu noppi ñun duñ ay jaay yi xam nañu lii yonent bi waaw man tudd am bàkkaar saa bi nag la xam na doon fa war da ngeen nekk leen mais si nga ngeen nekk nag waaw mu ne Jibril moo fi ñëw léegi na ma yàlla nga kontaan ba yow malaaka yi ne yéen saxaaba yi dañoo leen gën ñi ngi toog wóor di ma tudd yéen ñoo leen gën ba malaaka yi di foog la ñu wax kon nañ sikar dafa dagan am na ci hadiis yu bëri dafa dagan dafa wér ci tariqa Seexu Tijaan jot na nag ñu ngi wax tariqa Seexu Tijaan bi dañ ko wax bàyyi gars yi ñu bëgg a rey xamuñ tus li Sëriñ Njaay wax yëpp ba léegi déggu xam nga nit bu waxee ba ko kontu doo dégg wax ñoom bu Sëriñ Njaay waxee dañ koy teg pour kontu ba léegi dégg wax ji mais dañ koy teg bu jëm kontu ñu ne gërëm nañ la te bàyyi gërëm na la Seexu Tijaan gërëm na la bu tax dama yow tariqa bi di ko xam laay di ko xam dañoo ko man tariqa bi yoon la koy dem bi rek nga ne ñu non ci la bokk alquran ko wax wax la mu ànd fiikum rasulullah day jël ko fii gis bin am la anittum mu ne yonent bi mu ñëwee bu leen ñoom jëlee tariqa jëlee xaqiqa daf leen a sonal moo tax topp leen ci lu bëri waaye nag walakin wante xaaba ba bëgg naa ilaykum jalla al iman amoon na islam iman yi walakin wante xaaba ba bëgg na yàlla lu bëgg ilaykum jalla lu bëgg al iman bëgg na iman léegi am nga islam am nga iman pare ba léegi mu ne wasili mu daal rek fii xulal ko seen am nga jox sax walaay ku mu waasi ñu fekk fekk ba xam jaay ñu lay ndokkee ñu lay gërëm ñu ngi la si ama sal
الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم تعليما مستمرا متجددا وقل رب زدني علما ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وفوق كل ذي علم عليم نحمده تعالى ونشكره أن أرانا حقا ورزقنا اتباعا والباطل باطلا ورزقنا اجتنابا لا يسأل عما يفعل وهم يسألون كل يوم هو في شأن وعلم آدم الأسماء كلها وما أدراك ما هي ولا أدري ما هي إلا في بيت مولانا سبحانه وتعالى والصلاة والسلام على أكمل الناس وأعلم الناس وأكرم الناس سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن وارث سره التي تجلى في الحق بجميع الأسماء عين الولاية التي تتفجر من بحر الهود الصافية ألا وهو مولانا سي أحمد بن محمد التجاني وعن وارث سرهما جامع الأسماء والصفات صاحب الفيضة القائل وقد تم فتحي عند المهد وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قدائي باين فما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلى لسم السائل ولملا وعين اليوم عين محمد سراسره في هيكل والرواد وعن وارث سرهم أعجوبة الزمان ومرب العارفين ومدرسة العلم والدين والأخلاق العظيمة وحبيب الجماهير داخل الوطن السنغالي وعالم امتداد في عالم الإسلام كوكان لا أما أبو بكر فنعم السيد سريبا من سري وساك أشهد مولانا سنگ برهام غين جاي mbokk ci yàlla ci islam ci iman ci ihsan ñi ngi sant yàlla bu baax ci jotaay aljana bi nga xam ne dëgg-dëgg lii bu nekkul aljana yàlla amul aljana li may ñëw xadara sama soxna dafa wax ne ma tey ndax xadara dafa am ma ne ko xadara bu xamul looy xam bu xadara xamul looy xam dem teew ak jëmmi sang Barhaamu Njaay rek loolu jar na lu ne kon ala kulli xaal nga xam ne mbégte mi nga xamante ni mi ngi fi doon dox boobu ba léegi loolu dafay tegtale ne dëgg-dëgg ñàkk a teew xadara loolu ëpp naa def ndax boo fi ñëwul rek ala kulli xaal boo nekkul safara tamit yaa ngi ci buntu kon ñi ngi sant yàlla ba nga xam ne ñun dëgg-dëgg yàlla dimbale nañu bañ ñëw yàlla dimbale nañu ba nga xam ne dëgg-dëgg amuñu leneen bëgguñu leneen xamuñu leneen jubluwuñu leneen xañtuwuñu leneen lu dul Mawlana sang Barhaamu Njaay ndax lu dul sang Barhaamu Njaay ci jamono bi neexut te safut dara te dëgg-dëgg xadara bi tey ku ñëwut tamit ala kulli haal yaa ngi yurnu ndax bir na leer na naññi ne dëgg-dëgg li Baay Ñas waxoon ne Dakar dafa am borom Dakar ñëw borom Dakar ñëw na nag te kooku Baay Ñas moo ko déclaré woon Baay Ñas moo ne woon rafaqani min Kawlax al aminu fa huwa aminu llahi la umaynu wa min Dakar xiina tirtu jaa wa batini adaa lii Baay Ñas moo ko bind mu ne wattu wataala Baay mu ne wa min Dakar ca Dakar xiina tirtu ba ma naawee man Cheikh Ibrahim jaa a dikk na xayrul wara ki gën ci wara yi wa baatini sama baati bi nag adaa foofu lay leere ci Dakar ki koy leeral kooku mooy Mawlana Sëñ Barhaamu Njaay te ku ne xam ne ne baatinu Mawlana Sëñ Ibrahima Ñas tey si jamono bi leer na nañ moo tax ñun dara warul ñu rek lu dul gën a góorgóorlu ci xadara bi nga xam ne dëgg-dëgg tey lépp lu lëntoon leer na boo xoolee Tuunjaay fi mu tëjee waxtaanam rek dëgg-dëgg loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon xaar Baay Ñas dafa wax mu ne al muraqabatu anfasu maqaamin min maqaamaati islam muraqaba mooy maqaama bi nga xam ne moo gën a foor ci maqaama li nga xamante ni mooy diina l'islam muraqaba mooy lépp loo xamante ni yaa ngi ko téye rek wala yaa ngi koy dund nga def ci muraqaba ba gis ci jëm yàlla
loolu la ñu sama Barhaamu Njaay jox Baay Ñas bi ko boppam laajee muy waxtaan ak boppam di waxtaan ak boppam mu ne ko Cheikh Ibrahim ndax yow aarif la waaye dafa aarif laa kay sama dalil ci loolu mooy suudil ayna fi kulli mutaayinin bila taayun mooy seede gi may seede jëmm yàlla gi ci lépp loo xamante lu ràññeeku la te defuma yàlla muy benn affaire kese Baay Ñas ne loolu mooy tëkkale ne aarif la te loolu rek mooy aarif mooy lépp loo gis nga mën cee génne yàlla bi ba mu leer nañ lu ne rek ala kulli xaal moo tax ki nga xam ne mooy borom kawnu bi muy sang Barhaamu Njaay te njëkk muy ñëw ala kulli xaal kawnu bi kenn mosu koo laal yàlla mi ngi ñu doon léebal ci alquran afalaa yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila samaa'i kayfa rufi'at wa ila al jibaali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutihat yàlla ne fa sakkir innamaa anta muzakkir kooku nag mooy borom jamono ji tey mi Mawlana sang Barhaamu Njaay afalaa yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat yàlla ne du ngeen xool gëlëm naka la ko yàlla bindee waaye ma jaa gëlëm ci yàlla mooy lan loolu ki ko leeral ci jamono ji mooy Mawlana sang Barhaamu Njaay yàlla ne wa ila samaa'i kayfa xoolal ni yàlla yëkkatee asamaan si yow mi nga xamante ni ab xam nga boo xoolee asamaan doo gis dara doo ko gis yàlla ne wa ila ardi kayfa xoolal yàlla ni mu taralee suuf si waaye wa ila jibaali kayfa nusibat sang Barhaamu Njaay nañu nag yàlla moom faarisu maytaan moom nu ko neex lay rabbee ay waxam waaye man mi nga xam ne maa toogoon bi yàlla di rabbu wax yi man maa leen koy firi te dëgg-dëgg walaa yunabbi'uka mislu xabiir mbir mi ki la koy solo rek mooy xabiir bi ki nga xam ne aalimul xabiir la moom dafa fekkee démb fekkee tay ndax dëgg-dëgg mbir mi ni mu mel tay nii da ngay xam ne mooy li Baay Ñas waxoon ci kaas albaas dafa wax ne jamono bu nekk rek imaamul Xuseyri moo ko wax Baay Ñas nettali ko te xam ngeen ne waxu Baay Ñas lu mu jël wax ko rek xamal ne loolu waxam la dafa waxoon ne lam yakku asru fi muddati l-islam wa fihi sayxun ila wa aimatu salika alwaqti qad istaslamu li salika cheikh wa tawaadau lahu wa tawaraku bihi mu ne walawla almaziyatu wa xususiya lil qawmi la kaana al amru bil aks dafa wax mu ne lam yakku nekkul asru jamono fi muddati l-islam yi diiraa bi islam amee ba léegi ilaa wane fii nekk na si jamono sayxun benn sëriñ jamono bi l'islam amee ba léegi jamono bu nekk dina am benn sëriñ moo fay nekk benn sëriñ jamono bu nekk benn sëriñ moo fay nekk sëriñ boobu nag mboolem ñu baax ñi ay aybatu yi dañuy xamatu ñeel ko te dañuy toroxlu ñeel ko mu ne nag loolu li ko waral mooy affaire bi dafa am lu ñu tuddee maziya mooy mayu yàlla ak xusuusiya mu ne walaw lal maziyatu bu duutu nag may ak yàlla ak jégleeg yàlla la kaana al amru bil aks kon mbir mi du demee noonu xam ngeen ne sang Barhaamu Njaay xam nga maziya loo ko mën a firee ak xusuusiya mooy sang bi dafa am ësël am ëbët maziya ak xusuusiya mooy ësël ak ëbët rek gis nga xadara yàlla bi kenn mënu fay jàngale luy ñuul ak weex te fekkee woo ësël fekkee woo ëbët xam nga julli boo ñëwee fekk ñu rawale si julli bi ala kulli xaal yow boo ñëwee da nga ñëw roy si ilimaan boo ñëwee da nga roy ci ilimaan rek bu ilimaan salmale yow nga mottali sa julli gis nga nag ku dul yonent yàlla Muhammad doo Seex Tijaan doo Seex Ibrahim boo ñëwee yow dañ laa raw si julli dëgg julli gi da laa raw ndax ba ñuy départ julli gi boobu yow nekkoo foon ba yàlla di wax naan inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi dëgg nekkoo foon ba yàlla naan kuntu kanzan yonent bi ne kuntu nabiyyan Seex Tijaan naan kuntu waliyan Baay Ñas ne bi kanziyati wala kuntu hurufan dëgg boobu yaa ngi nelaw ba ne xànjang léegi nag nga xëy ñëw wàcc ci xaalam bii nii dëgg bugg a buggante si Ibrahim Baay Ñas ne loolu duma ko nangu wa suhibtu fi haza zaman waaye wa innani la fi xiiratin li ma yëroo Muhammad moo tax Baay bi mu ñëwee loolu la wax nee na gars yi ñi ngi ñëw nag ba Sénégal gii nag ku nekk di jéem a bugganteeg man Cheikh Ibrahim waaye wa innani man Cheikh Ibrahim la fi xiiratin li ma yëroo Muhammad man dama fiir ci képp koo xam ne yaa ngi wax ne da ngaa bëgg yonent Yàlla Muhammad lu tax walakinnii jaraytu qabla sibaaqihim wa qad niltu tabriisa al-quruuni bi Ahmad njëkk affaire bi di am man daf Baay Ñas dafa fekkoon ne maa fa nekkoon moo tax di kën si wax ji rëy na leen lii boo ne taalibe Baay laa te xamoo fàttu ñi moo ko wax
waaye nag fii mooy xadara bi nga xamante ni lépp fii lañ koy waxee nga xadara bi Baye Niass moo ko rënkuur xaar ba tey nag mu rënki ko tey la ko Baye Niass rënki nga xamante ni fii la ñuy waxee lépp nag te jàmm rek mooy xew na fii la ñuy rënkee lépp te jàmm rek mooy xew na jàmm rek mooy xew ndax jaam yàlla yi tey dafa jot nag l'islam bi leer ci ñoom léeb yi nag dafa bëri léeb yooyu nag ala kulli haal li Baye Niass waxoon ne xasalt lahum xaslan raqiqan falam ara lahum nasajan fa xasaltu al miqsala gars yi dama leen caxoon ay cax yu bëri kenn mënul cax yi ma damm cax yëpp ma effacé waaye borom cax yi nag bi mu ñëwee mooy ñëw nag pour cax yi kooku nag mooy ki nga xam ne moo juddoo caaxu coof yooyu muy Mawlana mooy sëriñ bi nga xam ne boo àndee moom chaque jour da ngay gën a yéemu ci moom li Baye Niass doon naan fa ajabu bi barxaam abdi saati min fattihu bi gis nga yonent bi dafa jàngale ne nit boo defee lu rafet dagat na nga kontaan ci sa jëf jooju moo tax ñu xamul ñu bëri dañuy taxaw naan ñii moom dañuy tàgg seen bopp rek yéen jaar moom moo jàngale ci hadis ne képp ku jëf-jëf ju rafet dagat na soo paree nga kontaan ci jëf moo tax sax Barhaamu Njaay dafa jëf-jëf ba pare di kontaan ci jëf ji kontaan gi bi kontaan ci jëf ji mooy mu xaddam yi ñu defar ba pare def si ñoom xam-xam nga xam ne tuubaay bu ne tëll nga tiit bu maam seet ne tëll nga dugg ci ron lal bu Abdou Thiam ne tëll nga wut foo jaar kooku mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay bu ko defee nag ku ñëw toog na teg classement bi gars yi di wàccee prix yàlla di jàngale lu leer dañ xoolal ne xewoon fële place de la mission keroog rek xoolal la fa xewoon rek xam-xam yoo xam ne yu bees tax loo jàng ak loo liiral mboolem téere yi la gars yi doon waxtaanee foofu keroog musu toog sa nopp yàlla du wax comme ni nit di waxee yàlla dafay tëjël nga jékki-jékki rek gis kaa yi dem jël ay fëgg jaay jóor nga xam ne seetaan bi ñëw na waaw loolu xam-xam bu bees tax la te loolu dëgg-dëgg ki koy maye mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay kon ñun duñ def dara lu dul sant Sang Barhaamu Njaay te ñaanal ko ci làmmiñu Talla yàlla doog ay doole ay tubbam te yàlla def ñu dëgg-dëgg taalibe ñu sax sunu keppaara te nekk taalibe kese nag taalibe yoo xamante ne nangu seen taalibe loolu rek la ñuy ñaan ala ko yàlla Sang Barhaamu Njaay leer na lépp tey ñu kon ñi ñëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi di mali di jéem a inkaar tariqa Seex Tijaan waaye loolu bon la rek yéen ñi bon la rek malaan wës gi ñu law nga ne nañ la ko leer malaan gi ma ne boo demee ba Makka malaan ngaan fa bii dañ ko taalal bi ñu dëpp sànni ko affaire bi rek bii dañ ko def ci kaaba gi rek malaan gi ñu lal noonu kulli haal malaan gi nga xam ne dañ koy taalal ñu lal ko ci suuf te xam ne ne malaan gi ñu lal ci suuf jamono bii tey dañ ko war a lal ci suuf boo demee ba kaaba malaan ngaan fa malaan gi dañu malaan bu ñuul la boobu bu ñuul la ñu jël ko pare lëmas ko ci kaaba gi mook malaan gi lan lañu wute yenn yi moom bon la rek bon la rek waaye gis nga ñun nañ sant yàlla Cheikh Tidiane dafa waxoon mu ne ashukru baabullah mu ne sant yàlla mooy bundab yàlla bi wa huwa aqrabu abwaabi ilayhi képp koo xam ne jamono bii tey bëgg ngaa dugg ci biir yàlla bi te jaaree ko ci bundab sant yàlla doo dugg mu ne wali saa qaada ash-shaytaan wala gis nga seytaane fi mu toog mooy ci bundab bañ a sant yàlla nit ñi bañ a sant yàlla moo tax yàlla wax na ci alquran ne la aqudanna lahum siraatal mustaqim yàlla nettalee ci alquran iblis ci boppam wax na ci biir alquran ne dinaa leen gàllankoor siraatal mustaqim kon xam nga ne iblis bi muy wax loolu ñun la doon wax ñun la aqudanna lahum siraatal mustaqim yàlla ne ko nag sama jaam yi nag yu baax yu sell yi mënoo ci ñoom dara moo tax ci xadara bi ku fi toog santal yàlla fii ku fi toog rek yaay ki rëcc iblis ku toog fii rek yaay ki nga xam ne yaa rëcc iblis iblis wax na ci alquran loolu rek question la iblis noonu mën a waxee ci alquran loolu rek suwaal la iblis naka la mën a waxee ci alquran te lii boo demee suratul Araf da nga ko fa fekk iblis ne la aqudanna lahum siratal mustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajid aksarahum shakirin li gën a bëri ci jaam yàlla yi doo leen fekk ñuy sant yàlla kon ñun alhamdulilah ndax ñun sant nañ yàlla ndax yàlla waxoon nañu bu ngeen santee dinaa leen doole te ñun sant nañ yàlla ci nubuwwa yàlla doole ñu wilaaya sang bi nee na la in shakartum la azidannakum mooy bu ngeen santee ci tariqa Cheikh Tidiane yàlla dina leen doole faydu Cheikh Ibrahim waaye ku ñëw ba ci faydu bi tamit te
te sant gi nekk dëgg ndax yàlla dafa gëj la in shakartum laam gi xarfu xasam la in shakartum bu ngeen santee rek wallahi la asidanakum dinaa leen doole lu tax yàlla di gëj loolu du caaxaan sant yàlla rek yàlla di ci gëj nii pour ñu sant yàlla mu ciy gëj wallahi la wax la asidanakum dinaa leen doole ñaari laam xasam ñaari yooyu yëpp xarfu xasam la xoolal nag mu ñuy neexal nag wala in kafartum inna azabi la sadidun bu ngeen weddee nag teewul yàlla yi mbugalu yàlla moom lu métti la kon ñun dañuy sant yàlla bi nga xam ne Iblis gàllankoorul ñu gëm yonent Yàlla Muhammad gàllankoorul ñu gëm ki gën a naqari gëm muy Seex Tijaan te mooy borom suuf si gis nga àdduna bi képp ku fi nekk di dund gërëmal Seex Tijaan képp ku nekk ci alam bi di dund gërëmal Seex Tijaan yi ndax boo fi nekkee ba naan mana ki la ko may mooy Seex Tijaan moo tax ñun ñi ngi sant yàlla bi nga xam ne yàlla gàllankoor ñu gëm taxaru mbobaan gi Baye Niass mi nga xam ne ku ko gëmul xalaku nga Baye Niass gis nga Sanga Barham Ndiaye rek moom moo dégg diina moo tax bi mu ñëwee lii rek lay jàngale yonent Yàlla moom Seex Tijaan Cheikh Ibrahima ñii ku leen xamul torox nga te ku gëm yonent bi te gëmoo Seex Tijaan yàqu nga ku gëm Seex Tijaan gëmoo Baye Niass la nga gëmoon yëpp yàqu na te lépp am na lay ci alquran wa man yakfur bil imaani wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin te Baye Niass nag da ngay perte yéen xam ngeen ne ku ñëwut ci Baye Niass doo mos ci xaqaayiq yeeg asmaa yeeg mazaahir yeeg xadaraat yeeg xawaalim yeeg asalaat yeeg abadaat yeeg dawaayir yeeg maqaamaat yeeg salaawaat te gis nga lii mooy li nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne dañ koo tësam lii xam-xam buñ tësam la lii gis nga am na góor yàlla yoo xamante ni lii lañ doon jéem a yóotu ba dee te jotul Sanga Barham Ndiaye lim ñu jox nit yàlla yu bëri dee nañ pour jot loolu te mënuñ koo jot kon ñun li ñu war a def mooy sant yàlla Sanga Barham Ndiaye bi mu ñëwee jàngale Faatiha kitaab rek doyoon Faatiha kitaab bi mu ñëwee jàngale ko rek doyoon sang bi ne bismi mooy nangam allahu mooy nangam rahmaani mooy nangam rahim mooy nangam waaye bismi mooy nangam ci yow allahu akbar Sanga Barham Ndiaye jërëjëf Sanga Barham Ndiaye jërëjëf Barham Ndiaye jërëjëf ñu ngi ndokkeel ñëpp di sant ñëpp ذاك رب القدم ذاك المرتدى والماني ذاك ست المصطفى يرتدي سبع المثال ذاك رب القدم ذاك المرتدى والماني ذاك ست المصطفى يرتدي سبع المثال ذلك البرزق ذاك سر والفيد حباني ذاك شأن من شؤون الحق يبدي للعيان عين سر القطادة هيكلا من قاد جاني حب أقطاب رئيسا مفردا لا من يدان وهو مفتاح الإله حبه فتح الجنان حبه فتح مريد خير ما يبني جان خطب قطب فردا ما له في الكون ثاني ولو قبل وصول في زراعة الدلال فشريف من شريف كل آل وزمان حشد العلم صغيرا وترقى غير وان سالك فالبرايا موصلا آل تداني كل فخر صار نجلا من ذهاب أو يمان كل سر في البرايا مده سر تجان كل فضل صار نجلا من ذهاب أو يمان كل سر في البرايا مده سر تجان كم لشيخي من كمال ومقامات الحسان كم له في الغيب أسرى
والطول والمجال كم له من ساريات دائمات حطلاني كم أرى من مشكلات فات أرباب المال من أحاديث وآيات وألغاز مثال كم أرى من مشكلات فات أرباب المعاني كم أرى من مشكلات فات أرباب المعاني من أحاديث وآيات وألغاز مثال فغدت مثل رياض حين تجلى للعيان ولو صوت كلام فعجبوا تلك المبان من كلام الشيخ عمري تلتقي صغر البيان ولو أعلى قصال ما تشرع منه الإنسان ولو ترتيب أوراق من الحد ثاني وكرامات التواني عن مدى بعد اللسان إنما لي من فنون وقواف ومباني وقلام وتروس وبديع وبيان إنما لي من فنون وقواف ومباني وقلام وتروس وبديع وبيان وتفاعيل عود في تصارف الأواني ما أتى من شعر أشر دهرا وأواني ليته حرق قلبي هبوا دون التواني وسقاني كأس أثرار لأرقى المكان سيدي جل عبيد وأفاد العلم التاج أورث علم الجنان سيدي جل عبيد بمرام وأمان وقليل حظ شيخي ما كفاني وأنا صادق حب لا غير اتجاهي ما دا شيخ إمامي كالسراب السرسهان وأنا صادق حب لا غير اتجاهي ما دا شيخ إمامي كالسراب السرسهان وأنا من نفس عابد وودادي في أمامي قبل الله ناسا قد رأوا غير كسان ما ترى من جمال غير محبوب التجار خليا ويك ترى دار محبوب التجاني ما ترى من جمال غير محبوب التجاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله هو إلا الله هو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله هو إلا الله di ndokkeel mbooloo mi di wàccee kenn ku nekk ci ñun wàccuwaayam ñoo ngi nuyu sang bi bu baax di ko ziar di ko ndokkeel di am mbégte ci moom mbégte goo xam ne du jeexati ñu ngi sant yàlla bu baax xool yépp ngi naat ndax yàlla feeñu nañu benn feeñuwaay boo xam ne feeñuwaayu appui jaan bi pour mu gën a am yaqin parce que yàlla wax na yonent Yàlla Ibrahim
wa kasaalika nuri Ibrahima malakuuti samaawaati wal ardi yàlla nee na ko li tax ma lay wan malakuutu asamaan ak suuf pour nga am kóolute du dëkk yàlla nag dafa bëri ay feeñ waaye ay piccit balaa doon bilis tas na tant ya delloo nañ leen du dëkk sees ya dem nañ mën nañ tegoon fii gars yi lekk nañ ko raxas nañ ko delloo ci rek du dëkk gan ñi ñibbi nañ fii sax tàntoon nañ fi tas na waaye am na luñ fi bàyyi du dëkk maanaam am na luñ fi war a bàyyi li xewoon noonu yëpp feeñ waay la waaye am na lu mu doon feeñ la boo gisee bàyyi na yuri kullu hiinin abratan mu ne waaye waxum fi xayyim wa amaahum laytuhum basar mu ne yàlla lii wane ne ñun ñoo nekk ci dëkk feeñee na nit ñi lu ne waaye ba léegi rek ñu ngi ci seen peew te ñu ngay gëmmu mu ne waaye yàlla te woon ñu gis ndaje boo gis dana tas waaw mais affaire bi dem na waaye des na day des gis nga li may desal nun na loolu moo taxoon ñu def ziar bi taxal bi mu ne war ngaa questionner sa bopp ziar bi passé man lan moo ma indi fii loolu ku ne war na ko wax savoir pourquoi on est là waaw ba jug loolu ku ne war na di ko wax gis nga mbooloo bu ci bokk nii rek baax na nag baax na de parce que mbooloo mi boo ci même boo ci bokkee te góorgóorlu ko sax nag maanaam dañ ciy yem fi nga war a yem rek waaye du la tere jëriñ du la tere jëriñ xam nga ñëw misaal la wax ne yàlla am na malaaka yoo xam ne dañuy wër tataay tur yàlla yi ba tasee dañuy dem ci moom mu leen di laaj lu ngeen gis yow fi ne sa jaam yi dañuy tudd yàlla rek luñ bëgg àjjana ndax gis nañ ko ñu ne déedéet luñ bañ safara ndax gis nañ ko ñu ne déedéet daal leen mën a gisoo àjjana dañ gën a xamante buñ gisoon safara tey bu gën a daw mu ne leen jéggal naa leen benn malaaka ba siis ñëw ci yàlla na ko fii mu fulaanoon lay soo leen axali si kiri jaale àjjana faq am na ko fa dikkoon ci kar say ndiw koon soxlaay boobu ma koy yàlla na ko xaar yi siis nga nag moom mooy ni andi xam xabartu loxo hum xom waaye saa bi yéen tëli seen aale naa ko ñun ku toog ak ñoom doo taxaay du nag daa koy faral di yem na ne boo duggee ci bis ñu yegg ci douane yi rek douane bi dugg ci bis bi rek bis bi seere rek mu dugg ci bis di dox ci àll bi rek for muusam yàlla ne ku moom lii ñëpp ne batt ñëpp ba ca leen bokk léegi yàlla moom kenn ne du ci biti for na mbuus gi ne ku moom lii ñëpp ne batt bu ko moom ay sama doom fii laa war a wàcc ak ma ne soo ngeen doon fii néewul la ci de voilà loolu la parce que jotaay bi bu taaroo boo dañee ci taali bi rek ca la ñëpp jëriñ bopp waaye kenn ku nekk rek war nga cee natt sa bopp war nga cee natt sa bopp parce que lu taaru lu mel noonu luy taalibe rek war ngaa fexe ba bu ëllëgee bu naree taaroo di maa ciy jiitu donc maa ciy jiitu loolu du pertement gis nga Sanga Ndiaye li mu def fii raxas moo ko doon wax sànq dafa am ay karaama yu gars yi doon nettali bu njëkk dañoo foog ne amatul karaama yu magam yi sax lii ma yor nii du courant la de courant la mais lakk na dañ koo yar loolu mooy tarbiya gis nga Soudan gi léegi de ñu ñi seen tool li ñi tax ñu muy doon nañ bàyyi li ñuy def pour gars yi bàyyi tool yi tubaab yow kenn mënta gis ci yow benn ayib ne bi la ayib xam nga ñii gars yi yow gars yi teggi nañ fi sax baa ñëw di jéem a wax seetlu daal waaw parce que baa moom boo réew moo dem fekk ko koo xam ne moo ëpp xam-xam ni ngeen topp yéen dafay ñëw leen loolu moo tax. kan moo ci am capacité ci ñoom dem ba jàng sa toog fa ne da ngay ji. ah ñun loolu la ñu wax waaw kon nag yow boo nekkee taal baa nag am na ñoo tax ndax ku ne xam na ne seex maqaama bi mu feeñ loolu mënu doon ñàkk seex waxam ni sax gars yi jaxatanuñ ko mais nga ñëw ba fii nag xoolal li ma gën a métti sax mooy bàyyi yi muy aaye fi mu koy aaye fa lañ koy defee. saari noonu waa léegi
parce que son saari maa ngi li ci bàyyi yëpp wal malaahi wal maqaami min kiraami aw ma baani xam nga yooyu moo tax nag yooyu bu ñu ko defee mais xoolal taal bi sang Barham Ndiaye yi toogoon place de l'Obélisque kan nga ciy xool di ko jàpp lépp ñoo la ko ëppale ñoo dàqa tudd yàlla da yàlla nga bëgg a tudd ñoo dàqa tudd ñoo dàqa julli ñoo la dàqa sellal ñoo la dàqa saraxe parce que yow amoo dara moo tax nga jox ñam nit te ñàkk bu métti gi la ah ñun ñu dajale fi ñaata doomu aadama ma seet ñaata nag ngeen rey 8 nag ñu rey ko ak la ci xaju ak la ci xaju ganaar yi ak naan ya kaay leen ñu tëral jaam yàlla yi yàlla alquran lu mu nekkee alisina yóbbu noonu bil xëy ba yokku yi moom lu naa def na moom moom maa sax nañu fukk yow li nga xam ne boo ci bëggee dundale nooy def da ngay seet koo xam ne yow invité kan bu ñëw pour nga jox ko xam ba pare di ko dundal fii ku fi ñëw da ngaa waroon a fay doon ñëw ma ne gars yi bu ñuy tëgg fii ci seen Sorano yeeg seen grand théâtre yi nga jógee seen dëkk ñëw yaay fay paas du dëkk boo demee yaay dëkk bi yaay jënd loo lekk buy wëy nga koy may boo paree jënd photo yóbbaale ak say son yar rek la ma ne Babacar nee na waa ji yar na ndox bi ndox ah c'est normal yar na ndox bi ñu doon wax waaye ndox bi gaa yaa ngi koy yar gaa yaa ngi dugal ndox bi ci sa biir salle de bain ba pare def sa lekk ne la daal koy fukk dañ koy yar courant bi dañ koy yar safara ñu ngi koy yar lépp ñu ngi koy yar mais ni ñu koy yaree ci yàlla la ñuy yare nag bu dee ànd ak sang Barham Ndiaye moom dafa moom parce que dafay leeral sa adduna dàkk boobu alaakara gi ngay wax noonu yow yaa koy wax noonu rek de xam nga alaakara yii la ci wax noonu yow dañ koy programme nga koy wax rek yow yaa ko xam nag waaye am na ko kat ñun amul lépp lu nit di wax ñu koy weddi am weddiwuñ dara li ngay wax yëpp gëm nañ ko àddina gëm nañ ko xabaara gëm nañ ko siraat gëm nañ ko gëm nañ lépp li ngay wax mais ñun ni ñu ko gëmee ñun moo gën a jege ñu ko gëmee yow ndax suñu bos mooy gën a nekk dëgg waaw yow ak kaam bu ñu leemee asamaan si dank suuf si fooy taxaw ba ñaata la fooy taxaw ba ñaata fooy taxaw ba ñaata la yàlla day dajale bi naan fóori naan la yow diw yaa amee loolu diw jox ko ci yu baax yi nangam nangam ñeneen ñi ñoom dañuy xaaragum yàlla réglé sa diggante yow ba pare après ñoom ñu doog leen xaar te yàlla ne wa maa amrunaa illaa waahidun kalamhi bil basar ah wala lu gën a jëm xabar kippe rek fekk lépp sotti ko xabar kippe bi man samay problème dañ ko jox rek mais am na lu gën a yow ñun ñii kenn ku nekk gisee nga orange ba lekk ko kii dafa ko kii orange kenn ku nekk lekk ko kii dugg nga fenn di woote kenn bi jeex amoo fonte de kii nga dugg sa bis lekk sa kii man damay toog a yow ne ñu doon waxtaan rek ma jënd kii rek orange fayal ko bor bi 100 000 bu ko nekk naan sama portable xam naa bu ñuy ko jëloon ñëw day tax nga weer ay loolu waaw ni ngeen nag yàlla orange li mu tàllal ah réseau bi li mu tàllal ba kenn ku ne jot ci réseau bi li mu tàllal ba kenn ku ne jot ci ba mu mën loolu ba ku ne mu mën laa fekk bi nga nekk ma fayee ko li yàlla tàllal moo gën a garab yàlla mu ngi tàllal bagage bi ci kenn ku ne boo ngaa ko ay na maa kuntu wax la ma ana fii kum dina walikum Allah yaa ngi ànd bi bii yàlla bii yaa ngi ànd bi ni daaw fi àdduna yaa ngi ànd bi wala yàlla bi wax ci loolu lay wax loolu nga xam ne li bu ñu naan ngëb leen ci benn buum bi nga xam ne bu yëngoo bii bii ilaahun waahid ngëb leen si wax xoolal bu yëngalee ñëpp bay yëngu yar nit te jaaree ko ci béy yàlla bi du jox ko ak Muhammadiya mu raxasu ci géej googu Ahmadiya mu jaar foofu xilaafa mu jaar foo jox ko bàyyi ku nga yow man da nekk bu la gis man naa di raam di sukku di sujjóot maa ngi seeraat benn waaye mooy góor bu la ko sëriñ bi dañuy appi awaa di la jaral di wala nga jëm dem waaye sëriñ bi ni ko war a defal waaye dañuy parce que karaara bi la jaral la dèjà maa ngi seet ko bu baax
bëri bu rek boole ci waaye xoolal loolu gis nga sëriñ mënu laa yar boo xam ne xoolal da ngay nekk fee moom mu nekk fii nga am ci yaqin ba pare ko ne di yow loolu mënta ne maanaam da ngay dem moom boole la ak ñoo xam ne doo def lu ñaaw mukk ci seen kanam ñooñu ngay ànd bu boobaa yow boo wéetee ak boo wéetee ko ñoom sax jàng loo ko daf ne ku yegg ci xam-xam xaqatul Muhammad yi juróom-benn fukk ak juróom-benn wala lu ko doon def mu ne fa laa yegg dina jàll si kaw toog nit ñi moo tuddal loo wala ma karamatoom di wax ak ñoom moo tuddal loo parce que yow wala yes moo ilaa min Allah mënatoo dégg lu ca biir yàlla bu la jógee wasawa xalwatu ca boo bi nee yow kenn ak bi ñëpp nee mooyam ci yow nga bàyyi fii sama doom ji maa ngi lay ziar baax Touré maa ngi dégg gars yi naan Touré école bi nekk Touré nii nga xam ne moom mooy joxe école bi papaam ñoo bokk benn bàyyi yi baasam moo tax mu ngi fii ci naaw ku baax la ni kii ku baax papaam ku sell ku baax gis nga kii nga àndal nii yow yàgg nañu ko def ndax dañuy ci xew yeeg ci lépp lu ñu am fii ci Dakar dañ fay nekk maanaam kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu représenté fii nekk ay mag buñ jaxasoo ñun duñu am benn problème dañuy xam ne ñii ay xale lañu ay kilifa lañ mais loolu ci kii lañ ko jëlee ñun duñu baax buñ génnee fii duñ taxaw ni pour wax la Sanga Ndiaye mooy suñu sëriñ bi rek loolu mooy nekk li ngay xamee Sanga Ndiaye tuuti déedéet adda boobu ngay gis ñuy kase loolu ba pare tur wi nekkul fi gisoo sax tur wi déggoo sax ñu tudd ko waaye ñuy def lu rafet loolu nag moom la ràggul roof ñu ko te loolu moo war a tax nit di ànd ak nit yàlla loolu moo tax fii buñ mosul yow man naa la waatal ci yàlla yow nga taxaw fii man ma taxaw fii ma toog di ko wax pour nit ñi tax waaye du pour mën a yow waaye ba Dakar gii yow mosoo maa xoo ne ma am na seen benn booy yoo na ma ni ma dañ koo jàpp mosuma laa xoo na la am na suñu benn booy kaay dimbali bi dañ koo jàpp déedéet parce que koo xam ne danaan la boo duggee ci kaar sax sa apprendre bi fàttali la fay ko parce que diggante Colobane ak croisement 22 nga toog di xalaat 100 francs yi rek bu mu tëddee 100 la bu ko nangu maa nga concentré ci 100 francs rek 100 francs nga mënoon a xalaat benn logiciel boo xam ne da nga jàng ay milliards mais yow Colobane ba croisement 22 ku xoo ko rek nga xam ne yow la ñuy rek 100 francs rek mu ne doxal 100 francs bi nekk à l'aise boo wàccee bi gës ku la ko gës loolu la sëriñ def ci daan loolu moo tax nga gis alam bi doole feneen bëri na dëkk yu dem dëkk yoo xam ne ñu ngi woon fii ci jaar ñoo xam ne Sanga mosu faa def te ñàkk nag am na ñoo xam ne fii la ñu nekk naan Sanga Ndiaye nii Sanga Ndiaye la Sanga Ndiaye la xamuñu ko daal nii nga defaat mooy ñii ay responsable fii ay docteur ñu fi ay ingénieur ñu fi tey rek maa ngi seetaan kii si ren zone aéroport maa ngi koy seetaan taalibe Sanga Ndiaye moo ko tabax di plaidé gars yi di ko laaj muy wax lii nii la bis bi fii la ah billahi lasi laa ilaaha illa taalibe Sanga Ndiaye maa rek dinaa gën a basan yi nga gis nii ku ne école bii ngeen amal ñu ñuy dugg ko génn nii ay ku ne borom xam-xam bu ne ñu ci may yàlla bu ne mu ngi ci waaye ñun ñëpp nangu nañ ko parce que li may wax dafa kawee li gars yi def da ngay xam li nga xam ba pare nga ñëw fii muy wax leneen fii la dëkk nag tout près mu ngi jàllante ci biir nit ñi nangam bu léeg-léeg mu dem marché loolu la ñu wax ñun maa la hasaratul yàqul temps kii ñu naan yonantu lay xam ñu lekk lay lekk non loolu nit ki la maanaam bu amatul nit ki bu doon ngelaw luy naaw ci kaw jaww yow doo ko jëriñu du dëkk waaye nit ki day am ba pare mu mën laa jëriñoo waaye ki li ci biir nit ki nag wala ba bi si ba desaati xakkan waaye rut batta day seen lisaan waaye nit ki nag moo nekk moo dëkk ci étage bëri mooy sol oto bi dama ko ñëw moom la ñuy wax ak Sanga Ndiaye ñi koy gis muy sol dara ji di ànd taali bi di ñëw fii nit ki la léeg-léeg mu soj toj loolu nangam loolu la waaye li muy xel li loolu ñi koy jëriñoo ñun saalum nañ toog kenn ci àttul ñu nit lañ dégg muy wax bañ ànd kii li muy wax nii duur luy war a dégg rek bàyyi ko noonu ñu daw ñëw ala ko daal moo tax kon sang bi ñu ngi lay gërëm taalib yëpp kontaan nañ daal la nga jaam yàlla yi maanaam yii gën seen maqaam
ci wax ku am xel moom maqaamam yéeg na xam nga bàyyi yoon bi sax moo wax ne wala islam moo xariba parce que yow fa Tuuba islam tàmbali na ci tumaranke dana delluwaat tumaranke te dexe ñeel na woy tumaranke yi nga xam ne ñoo ànd ak islam boobaa bàyyi ñu feeñ fii ne la in badal islam fi tawri gurbati asana nara amran yatiibulul mahya maa ngi yaakaaral islam ndimbal loo xam ne bu ñëwee te la dund gi tey mu génn ci tumaranke boobu waaw ndimbal loolu lu ñëw waaw ndimbal nag bu fekkee ku ko indi rek ngay dukki lu lii tey lay ndimbal li ñëw ndimbal li ñëw na kat jawaab bi toog fii buñ tasaaroo te at ak islam am ndimbal ñun benn yahut wala nit keneen mënuñ ñoo koromp tabaxal ñu jumaa rek ñu tabax di rek def ci benn soro rek tax na ñuy weddi loo koo xam ne ñun xam nañ naan na xam-xam li ñuy financé loolu dara jarul ko ci kaw suuf comme bi ñuy dund ak di ko solo di solo ni ku baax koo xam ne yàgg na xam ne ku baax jumaa bi la tabax rek mais waaw yoo xam ne lu dul ngir xaalis ba jarul xaalis jarul loolu xaalis mi amee na ko nit napp na jël sax am xaalis nit napp na jël am xaalis waaw daa yi passé benn waaye dama waxtaan moom ci benn ngeen dégg dama nii rek moo toog fa naan man xam nga li mu gën a métti mooy dangay gis benn policier bu am ñaari kër ma ne ko man gis naa dawkat boo am ay kër gis naa mbërëm la moom ay kër gis naa dawalkat bu sori boo am kër gis naa nappkat jën boo am kër gis naa fecckat boo am kër gis naa tëggkat boo am kër ma ne ko yow doo jël ci yi benn ba am kër rek kooku defaruñ ko kooku ñu ko defaroon mu xool ci ñooñu ku mu roy rek ba am kër yow mënoo ci fonction yi ñu def ni mënoo ci benn boo mën a def ba am kër policier bi dem jàng ba moo koy jàngam jógee fa dem solu armée def concours ba génn loo di am kër ngay mat yow kay day biir alhamdulilah moo tax sànq mu ngi lay gërëm bu baax di am ci yow mbégte bu baax da ngay ñaan yàlla guddal sa fan wér xam naa Maseer bi ñu ngi koy ndokkee ñu tamit bu baax moo ñi mu àndal yëpp nag wallaay parce que man soriwuma Moussa Ndaw lool waaye ñoom amuñ jot te liñ bëggoon mooy li ñëpp bëgg ñun dañ doon préparé suñu yére yi ak nu ñuy sañse yéen ngeen préparé buñ sañse fi ñuy dem am mbir mbir te buñ la waxee wax nañ Pa Ousmane ay Pa Ousmane moom yaakaar naa ne mënoon nañ koo créé suñ ko am ko ñun danañ ko créé waaye sama yaay am nga ko nga am Pa Ousmane ñii nga ñu boole nii ñii dañ ñoo dox suñu gëdd dañoo dox gëdd xam ne loolu dañ la koy wax ngir lan ñu feeñal suñu mbégte ci ñoom amoon nañ leen benn xewaat yi bureau bii ak taalibe yi xamal taalibe bu mel leneen de nga xam ne buñ la defee leneen du la neex waaye taalibe bu nga tegee seet mustaqima rek fexe nañ ba nga am foo toog fexe nañ ba nga dégg micro yi donte léeg-léeg sax am bu ci xaw a kii fexe nañ ba lamp yi leer donte sax am na foo xaw a waaye yooyu yëpp nag wax dëgg yàlla bu 100% xamee nag ñu mën leen ko baaxal nag jërëjëf di baax tuuti wala jërëjëf Ya